كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يهمنا yi nga nu defal Mbàkke tey jii bool nu muy lu rëy lu jombe loo xam ne mënul ko amal sunu bopp mu wax ne Mbàkke àjjumay tey jii àdduna ba àdduna daj Tuubaa rekk ko am tey jii àjjumay tey jii amut lu mu àttanut tey jii ak fa nu jëm loolu de Mbàkke mën naa ko waat ndax Mbàkke loolu lépp nag yow mii la ko Sëriñ Tuubaa baaxe nga baaxe ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi baaxe ko mbooleem mbindeef yàlla yëpp ngir bëgg ñëpp jariñ ci Sëriñ Tuubaa kon Mbàkke ñëpp bëgg na ci yow nun njabootu Sëriñ Tuubaa gii day yow de Mbàkke la nu am yaay sunum Sëriñ Tuubaa yow la nuy xoole Sëriñ Tuubaa kon nag Mbàkke dimbalunu rek naanal ñu nu am kàttan ami xéewal di liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaare ko Mbàkke ci yow àdduna li muy rëy rëy li mu wax léegi rek bis bii tey bis bu rëy la gannaaw nag Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe nga baaxe nu ko Mbàkke kon jërëjëf nun dey nun njaboot Sëriñ Tuubaa gi dey jàqunu tiitunu ragalunu ñeme nan Mbàkke ndax yow yaa ngi sunu kanam lépp loo xam ne mi ngi jëm fi ñun te war sa ñëw Mbàkke nga fangal nu ko loolu xamees na ko bu wér àdduna bii de li muy yëngu-yëngu ak nu mu mëni mel nun de Mbàkke yëgunu ko noo ngi sant Sëriñ Tuubaa baax ormal ay waay mbokk yi nan ko jàpp ormal Sëriñ Tuubaa wormaal dëkkam bi wormaal njabootam gi wormaal taalibam yi ay waa ji nanu ko wormaal Sëriñ Tuubaa ak dëkkam bii dégg ba mu koy sanc moom dong nga woon kenn wettaliwu ko ci pëstéef bëgg a liggéeyal yàlla jaar ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jekkee nag tey ba nëga ni am nu bëgg jëme am po ci biir dëkkam bii noonu de ci mboolem turi taalibe yi am na ñoo xam ne li kàddu sëñ Bass mii bu ko waxee waaye mboolem jàngkat yi sëñ Yuusu Joom ñoom ñii ak ñi nekkoon ci alxuraan ji ak ñi doon sikurullah ci bisub tey bii ñëpp nee nañu taalibe yi gis nañu ko Mbàkke te nangu nañu ko Mbàkke ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa bii ku yàlla bind munu ko yàq de kanam rekk la jëm Mbàkke kon nag nanu fas yéene feddali laxasaa yi ànd ak sëriñ bi rek di ko liggéeyal rek tey ak ëllëg gënu jëm kon nag Mbàkke nee na mu ngi jéggalu baax Mbàkke tuubal wax ji wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi nee na mi ngi nuyu mbokk yu tedd yi fi teew ak mboolem taalibe yi sëñ Tuubaa moom de daanaka nag jarul dolli dara sax ndax sëñ Murtala wax na lépp. nee na daanaka jarul woon dolli dara sax ndax sëñ Murtala wax na lépp. li ñu waroon lépp li ñu waroon wax lépp wax na ko. li ñu waroon wax lépp wax na ko. kon nag cant rek moo fi nekk. fa tabarakallahu nee na kon rek cant rek moo fi nekk. dafa mel ne nun
sant dong moo war a doon suuf liggéey lii bi ma koy xalaat itam. nee na lii bi mu koy xalaat itam. maa ngi ñëw xam am nañ yaqin ci ne sëriñ bi boolewul dara ak boromam. nee na am na yaqin ci ne sëriñ bi boolewul woon dara ak boromam. léppam mi ngi woon diggante boromam ak yonent bi. léppam mi ngi nekkoon diggante boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag waxuma sax nuyu seen pëndam waaye dégg ko rek daanaka doy na xéewal ci noonu. nee na waxul sax seen pëndam waaye dégg ko rek doy na xéewal ci noonu. kon nag loolu. la cay suñu warteef mooy sant ko rek. nee na loolu la cay suñu warteef mooy sant ko rek. sant gi bi ma koy xam lii bisu ajjuma bi ma koy xalaat damaa xalaatoon ajjuma ju ñëwati rek ñu def ko ni ajjuma ji tey. nee na bi mu koy xalaat dafa xalaatoon ajjuma ju ñëwati rek ñu def ko ni ajjuma ji tey. waaye nag dama seet doy di doomu aadama ak yitte yu bari yeeg artifice adduna yeeg yooyu yëpp ma xam ne loolu itam nag kon mat na sédd. nee na waaye dafa xool doye di doomu aadama ak yitte yi ak gàllankoor yëpp mu xam ne kon yooyu yëpp mat naa sédd. bi ma xalaatee ne ajjuma bi ñëw da ko war a def boo ma wàññi ko defal ko ñetti weer defal ko ñeenti ajjuma ci weer bi. nee na bi mu ko xalaatee daal di ne nañ ko def ko ñeenti ajjuma ci weer bi. loolu itam ma xam ne ba tey rek faw rek suñu doyadi ak suñu jotadi danañu gàllankoor ba xëy na loolu itam dana daal di bëgg a doon fitna ma wàññiwaat ko. mu daal ne mu xam ne ba tey suñu doyadi ba tey ak jotadi gi dina tax ba tey dina doon suñu fitna mu daal di mu wàññiwaat ko. ma def ko nag ma xalaat ko nag nu def ko ci jamono yii nu toll ñaari ajjuma ju tey jii ak bu delsee ñu dolli ko ni ñu ko defee woon rek ñu defaat ko ni. mu jàpp nag ne kon nañ ko wàññi nag def ajjuma ji ñu ne ak bu dellusee ñu defewaat ko nii ñu ko defee rek tey ji. ci li nu jëm itam lépp rek li nu jëm lépp ñëppal Sëñ Tuubaa gi ñëpp bàyyi ko xel def ko ajjumay Tuubaa ji ñu waxtu ñu ko mënee rek ñu yeesal ko peq. nee na nag li nekk suñu kanam nag njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu xam ne rek li nekk suñu kanam lépp waxtu woo xamante ne mënati naa am rek nañ ko delloo si waat xam ne ajjumay Tuubaa ji dafa war a wéy rek ñu ànd ko jàpp ko di ko sàmm. loolu yeesal ko tax. loolu li ko waral mooy ni ma ko jëkkee woon a waxee rek sëriñ bi boolewul ak dara ak boromam dundam gépp jox na ko boromam lu boobam ak yonent bi mu jox ndigalam. nee na mooy ni mu ko waxee woon rek sëriñ bi musta boole dara ak boromam nee na ak yonent bi saa sallam mi nga xam ne moo ko ci joxoon ndigal boromam. ñàkk solo nag war nañu jóg ànd positif fas yéene sax dàkk ci sant ko ci wàll yëpp digg ma boromam digg ma yonent bi digg ma boppam suñu digganteeg moom lépp ay cant la yoo xam ne dañ caa war a sax dàkk di ko def. nee na kon nag luñ doyadi nag war nañoo xam ne nag war nañoo sax ci sant ko ci lépp nag anam yëpp digganteem ak boromam digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu digganteeg moom ak su lépp rek war nañoo ak digganteem ak boppam lépp rek war nañ koo sax di ko sant saa su ne. kon loolu moo waral nag kon ginnaaw moom boolewul ak dara ak boppam te dundam gépp jox na ko borom ba mu jeex takk de dara desewu ca dara loolu nag kon ñun ñu am tawfeex juree jëm suñu borom booleeg moom nu nekkal ko fi kon war nañu góorgóorlu bu baax ci fas yéene sax ci sant ko cant gi nag mooy nii nu ko defee nam ko gënale rek ku ne xam ne
zikrulaay ku ne xam ne luy dara jaam ci lislaam alquran ku ne xam ne luy dara jaam ci lislaam xasaa indi sëriñ bii nag moom mooy sunu xaas. nee na kon nag lu ñu doyee rek nañ xam ne war na noo sax ci di ko sant moom sëriñ bi te cant gi nag nee na ñu di ko defee ni mu ko gënalee ci diggante alquran ji ak zikrullahi ji waaye xasaay jii nag nee na mooy sunu xaas nañ xam ne mooy bu ñu ko jubloo sante ni mu ko gënalee mu xaside yi nañ xam ne mooy sunu lépp mooy sunu xéewali tey mooy sunu xéewalu ëllëg mooy sunu ndamal tey mooy sunu ndamal ëllëg kon nu góorgóorlu bu baax fonk gën a fonk xaside yi gën a fonk xaside yi ndax mooy sunu lépp ndax mooy sunu lépp mooy sunu tata mooy sunu xéewal mooy sunu xéewal mooy sunu ndimbal mooy sunu ndimbal mooy sunu lépp mooy sunu lépp tey ak ëllëg nag tey ak ëllëg nag defaru tey ak ëllëg rek defaru tey ak ëllëg rek fonk xaside yi moom fonk xaside yi moom tey ak ëllëg la ñu indil defaru tey ak ëllëg la ñuy indil ndax sëriñ bi lu mat a fàggu digg ba boromam ndax sëriñ bi lu mat a fàggu diggam ak boromam fàggu na ko te jubóo na ceeg boromam lu mat a ñaan lu mat a ñaan ñaan na ko te borom may na ko te boromam may na ko kon nag ñun sant dong nu war kon nu nag sant dong moo nu war nan góorgóorlu bu baax rek nan góorgóorlu bu baax rek fonk defal nekkal ko ci li mu bëgg nekkal ko ci li mu bëgg fonk xaside yi fonk xaside yi sàmmal ko alxuraan sàmmal ko alxuraan sàmmal ko lislaam sàmmal ko lislaam ak lu bokk ci lislaam ak lu bokk ci lislaam jaay jox suñu dund nan ko jox suñu dund gépp nan ko jox suñu dund gépp liggéeyale ko jox ko loolu rek mooy suñu warteef amuñu beneen warteef kon nag jërë ngeen jëf nii ko sëñ Mourtala waxee rek moom matal na lépp ne ko nii ko sëñ Mourtala waxee rek nee na matal na lépp alhamdulilahi rabbil alamin li xéewal gu rëy la njabootu sëñ Tuubaa gi toog mbokki taalibe yi toog ñu nekkal ko ci li mu bëggoon ba waxtu wi alhamdulilahi rabbil alamin loolu xamuñu lu ñuy sante waaye nañ sax ci lii nag bàyyi ko xel bu baax sëñ bi mënuñu koo sante lenn lu ñu nekkal ko ci li mu bëgg rek nekkal ci li mu bëgg rek mooy nekkal ko ci boromam rek suñ kem kattan suñ kem kattan rek fonkal ko lislaam ji bàyyiwul dara wane na lépp bàyyiwul dara wane na lépp kon nag nan góorgóorlu rek kon nag nan góorgóorlu rek sax ci dàkk mooy suñu defaru tey mooy suñu defaru tey di suñu defaru ëllëg jërë ngeen jëf waaw nee na li ci xol bi mu ne su ko wax waaye nañ xam ne xolam sedd na ci nun guy xelam dal na tiix ci ñëpp waaw jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na sëñ Tuubaa dëggu na ci nun te ku sëñ Tuubaa dëggu ci yow texe àdduna ak àllaaxira rek ngay am jërëjëf Mbàkke na ñëpp tàllal seen loxo na ñëpp tàllal sëñ Mourtala nee na Mbàkke ndigal la ñuy déglu nee na sa ndigal rek la ñuy déglu mën nañu ajuma ñu nekk mën nañ ajuma ju ne ñu defee ko nii du ñu wàññi dara jërëjëf Mbàkke jërëjëf na ñëpp tàllal seen loxo waaw incha allah waaw Mbàkke li ci dolli ko rek mooy nit mënut a toog loxoy neen nee na li ci dolliku mooy nit mënta toog loxoy neen bu nekkul ci lii bu nekkul ci lii nekk ci leneen lu amalul njëriñ nekk ci leneen lu ñu amalul njëriñ wala nu bañ a nekk sax ci dara wala ñun bañ a nekk sax ci dara kon nag nañu góorgóorlu bu baax kon nag nañ góorgóorlu bu baax sax dàkk ci nekkal sëñ daal di fas yéeneen sax dàkk ci nekkal sëriñ bi rek jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke jërëjëf jërëjëf
jërëjëf Mbàkke. kullul mahamidi liman yaxsimuna musalliyan ala allazi yawmuna